asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool noo ngi leen di nuyoo jullit ak moroom mata moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi leen di siyaare di leen baal àq tey ñaan itam ngeen baal nu xaq yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm te comme jàmmal nga xam jàmm yàlla na yàlla boole defal nu jàmm noo ngi ñaanal nag mbooleem ummat rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam wëlbatikuwaat it nag di ñaanal mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo baaxoon seetaan site bi di alassartouba.com rawat na émission bi di jotaayu mukallaf di siyaare sunu kilifa diine yi nga xam ne itam ñu ngi sàmm diine ji gannaaw bu ñu leen ñaanalee yàgg ak wér yàlla na yàlla defal leen ko kilifa diine yi buñ ci siyaare Cheikh Sidi Mokhtar xalifa Xaadimu Rasuul mel na sunu yéene àgg na ci siyaare mbooleem kilifa diine yi nekk njël tarixa yëpp di siyaare bu baax nag njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp seex yi Sëriñ Tuubaa yi ak sëti Sëriñ Tuubaa yi taalibe Sëriñ Tuubaa ak mbooleem soppee Sëriñ Tuubaa yëpp ñu di siyaare mu mel ni noo ngi siyaare bi itam Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom Sëriñ Mamor Mbacke moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada moom Xaadimu Rasuul noo ngi koy siyaare di ko doolee ñaanal fan wu gudd waxaan ak wér gi yaram yàlla na yàlla sàmm ko yàlla na yàlla wattu ko yàlla na yàlla xaar ko te xaaraale nu Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke yàlla na yàlla doole ko defal jàmm ak salaam xéewal gu yaatoo àggal ko mi bëtam bi jaay seydil wu jóor barke maamam ma Sëriñ Mamor Sëriñ Mourtada Mbacke ibnu Xaadimu Rasuul mu mel ni nag kon dellu si waat nu ci coobare borom bi tabaraka wa taala ci seen émission bii di jotaayu mukallaf di ko ànd itam ak ñi ñu ko baaxoo àndal gannaaw bu leen ndokkeelee ci koor gi xam ngeen ne nag fi mu ne koor gi fa tabarakallaahu njóobeen yaa ngi tàmbalee kontaan ndax koor gi cate na ñi ngi ànd ak ñi baaxoo àndal ci émission bi mu di Sëriñ Bassirou Seck ndongal Daaru Minam noo ngi feggoo ak moom waaye itam ki digge woon ak noonu itam di sunu invité bi nga xam ne moo di Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir mi digge woon ak téléspectateurs yi diiran weeru koor wi itam fas na ko yéen a ànd ak noonu ci waxtaan ci kemtulaay xalaatam ak xam-xamam dina ko laabiiree doomu adama yi kon loolu itam ma nga ca kon moom itam mi ngi feggoo ak nun nii nekk nag caméra ñu ànd ak sunu caméraman bi ñu baaxoo àndal te moo di Mame Thierno Faye kon tey xam ngeen ne bataaxelu mukallaf wala bataaxelu mag dañu ne mag ko mën a jàng wala xale bu mag yar tey nag bataaxel bi dafa mel ni dafa jëm ci li ñuy wax Sëriñ Bassirou bataaxel bi mu ngi tënku ci lu mel ni mag def njëkkar xam ñii ne bala ngaa mën a nekk sëriñ da ngay nekk dongob daara kon bala ngaa mën a yare yow mii yare da ngay jëkk a yaru waaye yar xam ngeen ne ñaar la dafa am yar am yaru xel mu mel ni borom lettre bi nag dafa bëgg a wax ne yaru xel dina yar ndax ku mel ni Cheikh Saliou Mbacké bokk ci njabootu Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul dégg ngeen mu daan wax ne bu fekkee ne nit daana def ca daara ji loo xam ne du na mu mel ni dafay def loo xam ne bokkul ci li sëñ bi soxla na muy def du ko woo ne ko bàyyil li ngay def waaye day bàyyi ba nga xam ne ñëpp teew na muy waxtaan ak ñoom daal di ne waaw sàllaawu day nangam de moom baaxul de nangam de kenn waru koo def moom su ko defee ka defoon loola daal di xam ne lii ñuy wax ne baaxul moom defoon na ko kon dana cee daal di déggee ba bu ëllëgee mu moytu loola kon loolu mooy yaru xel mu mel ni bataaxel bi itam borom ni mu ko waxee noonu la am na daal koo xam ne dafa mel da doon jàngi war a laxas nag laxas bu ngeen ko déggee mooy jóge ci daara ji dem ba nekk mag dem ci jeneen daara wuti di dolli sa xam-xam bi mu dikkee nag dikk na ci daara joo xam ne sëriñ daara bi daa boole jàngale ak yar ndax nit ki soo ko jàngalee te yaroo ko lu ko dal yàgg ko yóbbee ndax loolu mooy jox permis ku amul ku mënul dawal waaye nit ki bala nga koy jàngal la ca gën nga yar ko wala nga boole yar ba ak jàngal su amee lu war a jiitu na yar ba jiitu jàng soo ko teg kon kooku nag laxas na jóg di jàngi waaye xam naa nag dañ ko doon jàngal daara jëm nekkoon waaye yar ba matuloon ba tax na am na jikko ju mu yóbbaale woon ca daara ji mu dikkaat muy daara ji nga xam ne sëñ bi dafa boole yare ak jàngale bi mu dikkee xamal ko li ko tax a jóg ne ko man damaa ñëw ngir yokk sama àlluwa sëriñ bi nangul ko loolu
daal di koy nuyoo léeg dongo yem fa fekk daal di koy dalal boole ko it ci dongo yi nag muy jàng waaye mu am nag jikko ju ñu gis ci moom dongo yi gis ko ci tamori bu ñu tiimew ñam di lekk daanaka li muy tuur day bari nag lool kanamam daal mën nga cee tonnee lu xaw a jege genn wàll libre loolu nag dongo yi te loolu xewu fa ndax dongo yi daaw ñu lekkee noonu mën nañoo lekk ba jóg donte dañ doon giiroo sax aw fepp du tuuru ku ne xam ne loolu aw yarin la ko demoon kër sëñ mu demit Falilu Fall xamoon nga ne loolu amoon na fa mu mel ni waaye moom tuur dugub daal mane na ko donge di ko xultoo ci seen biir nag te it mënuñ ko wax ndax amuñ ci ndigal te yarewuñ leen loolu waaye ñu dem nag ba yëf yi ëpp na ñu yegg ko nag sëñ bi ne ko sëñ bi de gan gi nga xam ne moo fi ñëwoon day moom wax dëgg yàlla biir nangu naa liggéey waaye liy mbiram daal mooy day tuur dugub sëñ bi jël kaal gi teg ci gannaawam na xaaloo tuur dugub ñu ne ko waaw mu ne loolu doy na waar ñu ne ko waaw xam naa war nga koo woo day wax ak moom de lu ca war nga def ko ca mu daal ne waaw jubbanti rek de yar rek dafay ñëw ngir yar ngir jàng de daal ne baax na wool leen ma ko ñu daal di koy wooyee mu dikk gannaaw nag moo mag ci dongo yi ëpp ci mu ne ko dama bëgg nga dem ca gannaaw kër ga ca ngeer ga nga fàqal ma ca fukki yar ak ñaar nga indil ma ko mu dem fàq nag fukki yar ak ñaar yu dëgër defar ko ba mu baax mu ŋàbb ko dikk na sëñ bi yar yaa ngi nii mu ne ko waaw kay dama bëgg yar yi nga jël ñett par ñett waxtu ngeen di xam ne yéen a ngi jëfandiku yéen a ngi lekk añ wala reer nga xool xale yi fere yi képp koo xam ne kii tuur na rek na yar ba dal ba ñett yar yi dammatoo bu ëllëgee nga jëlaat yeneen ñett balaa fukki yar yi ak ñaar a jeex jombul kii tuur dana bàyyee tuur mu ne ko waa baax na daal di leewu yar yi nag ñëw ba ci néeg bi mu teg fa nag lenn la jël ca ñetti yar ñëw ci añukaay bi teg ñu teg añ bi gannaaw dañ ko ne ko tuur nag dóoral moytu naa tuur moom ndax lu waay di wax dañ koy jiitu ñu lekk ba noppi dara tuuruwul sëñ bi woo ko mu dikk mu ne ko ana dóor ngaa mu ne ko de te xale yi tuuruñu sëñ bi ñu demaat ba reer jot mu def ko mu waxaat ko mu ne ko gisuma kenn ko tuur ba ca añ ba mu waxaat ko mu dikk indaale waat yar ya nekkoon ca néeg ba boole ñett yi mu yoroon benn yar damu ci mu dikk indi ko sëñ bi ne ko sëriñ nga baal ma xam naa ne yar yi xale yi taxuñ ko a jóg man mi ko fàqi woon maa ko tax a jóg ndax tuur bu daan am wax dëgg yàlla maa daan tuur ndax ni ma daan tibbi la kenn néewu ma woon bul tibbi nii kenn néewu ma deel sukki nii jàngaluñ ma ko woon waaye bi ma dikkee nag di tuur jël yar yi rëbb xale yi gis xale yi ni ñuy sukki ak ni ñuy tibbe laa daal di roy ci loolu ba gis naa ne tuur amatul kon xale yi daawuñu tuur man mi maa daan tuur waaye bis ni ki tey bàyyi naa tuur ndax man leer na ma ne rek li wolof njaay di faral di wax daf laa dal looy jàngale day fekk nga mokkal ko loo nekkul ab dongom doo nekk ab sëriñam bala ngaa mën a yare da ngay jëkk a yaru yar nga ma ci xel ak xalaat te coow jibul te yeddoo ma wéeroo ma te dóoroo ma jërëjëf bis ni ki tey daal xam naa ne yow sab yare ci xel nga yare gis nga sëriñ Basiru borom bataaxel bi noonu la saraaxee bataaxel bi di xamle ne daal lépp lu mën a doon na nga ko def ci sutura ndax xel xalaat lay jariñ te xel mën na lu ne ci kër gu àdduna kon noonu la jubbantee kooku kon ñu jox la kàddu gi ngeen saraa bataaxelu lu waaye di def da cay jiitu te bala ngaa mën a yare da ngay yaru métier sax bala nga ko mën a jàngale yow mi koy jàngale da nga koy jëkk xam da nga koy jëkk man ba noppi ak lépp lu mën a doon kon nag ñu jox la kàddu gi yow ak sëriñ Ousmane Gaye Taysirul Asir. jërëjëf sëriñ Ibrahima ñu ngi koy def toujours kon bataaxel bi tàbbi na ci suñuy loxo di bataaxelu mag xam naa bala ñoo jublu ci bataaxel bi rek ñu sargal ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo ñu duñu seetaan ci site bi fu mu toll waaw di leen ñaanal jàmm di sàkk ci ñoom ni duñu ñaanal jàmm am teg ma sit yàlla am na ko yàlla nañu ko yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak si Ahmadul Xadim waaye ginnaaw loolu bataaxel bi tàbbi na suñu loo xam ne bataaxelu mag ñu ne mag a koy jàng wala mag mu wala ndaw lu mag yar kon danañ ci sañ a jàngate maanaam ñu jànge ci ndax waxi mag ju ne soo ko gëstoo da nga ca xamee lu bari kon danañ ci jéem a jàngate ci bataaxel bi amuy bataaxel bi mu jëm ci maanaam boo ko dee seet dëgg-dëgg mooy
lu waay di def daal lu waay di woote di caa war a jiitu mu mel ni itam dafa làng ñaari baat ndax boo ko seetlee ci biir it andi na ne loo doonul sëriñam loo doonul dongoom doo mën a doon ab sëriñam mu mel ni kon sëriñ boobu moom wane na ne doonoon na dongo bi bu wér ab yar ba ñuy sàkku mi ngi ci moom sëñ Ibrahima yar ki koy defee ab yar képp daa desee yaru waaye ki yaru dëgg-dëgg mën naa yar ba nga ne nu tab yar du la laal yaakaar naa ne Cheikh Saliou Mbacké sunu sang bu tedd ba yaakaar naa ne kenn dàq ko woon a yar yaakaar naa ne gone yi mu yar bari nañ lool te ñun yar ñu yaru lañ te it yaakaar naa ne yaruñu leen ab yar waaw am xel ak kaddu leen doon yare dégg naa ndeysaan ci waa kër sëñ Saliou ñi wala waa kër sëñ Abdou Lahad ki ñuy wax sëriñ Abo Guèye man naa dégg fu muy nettalee pour sëriñ son yi bu jëlee téeméeri dongo di ko yor sëñ Saliou yoo xam ne ay dongo am na ñoom ba mu ñëwee jox ko ba mu ko yónnee ba noppi xamal ko ne ko li tax ma jox la ko moo di ñii seeni waajur dañ maa yaakaar ci ñoom yëkkati leen teg ci sama loxo man mu leer ma ne man ku ma yar da nga mat ilimaan ku ma yar da nga mat ilimaan waaye sëriñ Saliou Mbacké de xam naa yow itam ne koo yar dina mat jawriñ fu mu dem mat fa jawriñ te mat fa ilimaan mu mel ni kon da doon yare ci di la jàngal di la liggéeyloo te sëñ bi àdduna ngoo jàng ak liggéey doo nga ko yor jàng ak liggéey képp moo yor àdduna moo yor àllaaxira ba ñu jëm kon lu am solo ngóog kon dina baax ci kenn ku nekk nga jéem a mën a ab tegtal la ci kenn ku yàlla may ci jamono yi ku yàlla may ab tuut tànk nga teel koo dugal fañ koy yare ni yar lu am solo la mooy bon ëllëg kon sëriñ Ibrahima ni ñuy def rek mooy ginnaaw waxtu bi dafa xaw a gàtt te sëriñ Ousmane a ngi nii di suñu invité topp suñu wet kon sëriñ Ousmane ñu jébale kàddu gi ba si kanam. jërëjëfati Cheikh al Basir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ Ibrahima maa ngi lay sant di la gërëmati ci waxtaan wi ni nga ko doore mu di yar lu am solo la Cheikhuna Ahmadul Xadim daa wax ne yar ak teggin boo ko jël nga lépp boo fi baa yóbbuwoo dara kon yar ak teggin lu am solo la yàlla na sama borom tawfeex la nu am yar ak teggin amoon na kilifa goo xam ne soo ko day ñëw di ko ñaan si soxna day wut ñaari tàngal jox la benn nga sax mu daal di sax benn moom dana maccu tàngalam ba mu mat te du ko yéey waaye nag sa biir maccum tàngal boo sàgganee lu mu tuuti ba nga ne kuñum moom dalay dàq du la may soxla ndax day wax ne ñàkk bi yar weesuwul tàngal ni mu tuutee nga koy macc au lieu nga macc ko nga daal di ko yéey kon ku la jox soxna doo ko muñal ndax yar teggin dana waral suñ la dénkee sam nawle soo koy digal wala nga di ko yar lu koy jariñ du doon ci wéttaliku da ngay wéet ak moom ndax am na ñoo xam ne saa yu leen yeddee ci wéttaliku rek ñu gis seen bopp yar bul gone bu dee mu kàllaf am na ci ñooñ dañoo gaaw a ñëkk gaaw a gis seen bopp soo leen bëggee dimbali bu ca bañ a sonn loo ñàkk-ñàkk jot da ngay wéet ak ñoom waxtaan ak ñoom ci njëkk ak tiraanga dimbali leen ba ñu tege ci yoon su dee gone goo xam ne dafa toll ci juróom-ñaari at nga xam ne da nga koy tàmbalee jàngal ndax dañoo wax ne gone juróom-ñaari at jëkk yi ci nga koy jàngale soo ko tee doon buur am ci yow yoon waaye juróom-ñaari at jëkk yi su juróom-ñaari tegaatee nag moom bu defee boppam buur am ci moom yoon moo tax ñu ne doo amee doom da nga koy wax baa soo amee doom néewoo ko baa loo ko bàyyi loo du ko baax boo ko newul siin loo siin ci moom da ngaa rafet njort waaye doo gis boo ko newul miimara loo ko miimal da ngaa ñeme yàlla waaye moo ko def loolu lu muy tegtale alxuraan dënn bu mu jiitu lu ñëwati baax alxuraan sunu borom moo ko wàcce wax ni nekk na lampe bi leen di niital di leen leeral yéen ñi ko gëm waaye nekk na saafara yéen ñi ko gëm ci la ñuy gàggantikoo ci la ñuy gindikoo ci la ñuy leerloo lu nu bëgg am lu nu bëgg rek ci lañ koy defee yar nag dafa am ay yoon yu bari Sëriñ Tuubaa
bu nit masaan ñëw ci moom boo dee borom xam-xam mu fal ci daal xam-xam boo dee ko xam ne sam xel dafa tëju ba dara mën dugg sa bopp ci ay tomb ak ci rëdd ci lay yee ba nga ne jar ba nga xam ne da ngay dañu réer ba mujj sax di gindee lii sëñ bi daana ko def nga xam ne li ma la waxoon sànq ci taalib Cheikh Moulam Gueye baax moom daa war na wax ne naaru góor wa jëm àjjana ay yéreem teggi nay tegg tiisay terg mu ñëy laaj ja tabe ko yofal noppee ko njàmbaare koy war yar ak teggin mooy lépp gis nga fi ñu toll nii yar ak teggin chauffeur bu ko am na tawféex ndax dana am xam-xam dana muurloo métier am dana yab ku baax koo xam ne mën naa bañ doon sax nit mën naa bañ doon nit waaye ci ñooñee mu yab nag ci boole yar ak teggin ci la ko sama borom di walloo jox ko xam-xam am na chauffeur boo xam ne dafa jël benn jaay yàlla di daw rek kooku nee na ko man Thiès laa jëm waaye balaa muy àgg Thiès kaala gi xaw naa yolam ba mu gis gimiñ gi ndekete xaw naa xar ba ñëw ci lex yi chauffeur bi moom nopp naa xam lu muy dawal ma ngay yàkkan bi wàcc waaye yar baak tegge ne dimbali na ko ba mu feeñu ko ne ko man du ma nit jinne laa waaye place sàngam ci yoon wi boo gisee mu bari accident sama njaboot gi da ci am ko xam ne daal la fañ léegi nag buy jàll ba day yeex oto boo xam ne deful ndànk bàgg si da koy puus ko mu puus nag moo waral jël yi bari waaye balaas diggante barab sàngam fu fa tollutee bul weesu 80 bépp chauffeur bu koy daw la ngay daw bu loolu mën a traversé da nga ko mën a supporter waaw waaye boo ko weesoo lu taxaw na yaa tooñ sa bopp ndax tubaab bi daa wax ne ku ñaaw njort moo mën a dawal waaye chauffeur bu la gën a yaru moo la dàq dawal ba ñëw na ba ci kor suñu fàll bi nee na da ngay def déj diw na jàkk na nikk bu nee tacc nga ne tekk bu ne yàlla yow nga ne yow bu ne yàng rek nga ne yow nee na daw ndànk dal ndànk dal moom bëgguñu ko waaye nag dal ndànk li muy tegtale mooy bu fekkee yaa ngi raam ndànk foo yàggit jàmm rek ay jëkk mujj ci waaye yar teggin lu am solo la dégg nga am na benn ci jamonoy coopérative am ñu doon financé xaalis bi dem ci benn dëkk biñ demee ci dëkk bi yot joxe xaalis bi ñu leen di indil añ ci néeg bi soxna président coopérative bi soxnaam su ndaw daal di leen di indil añ am ci kenn ku saara xëy na daal di laal gannaaw gi mu ne ko def ngay ñun kenn duñu laal najaay ñëwal kii kat dama laal mu daal najaay ji daal ñëw daal di teg loxo daal ne ko teg sa loxo waaye yow kat gën a saada xëy na waaye loolu lépp ci ñàkk bu yar la boo waroon yar loolu du ko ci fekk ndax dañuy wax ne soxna su jàmbur toolu jàmbur góobu jàmbur loo ko sori borom xeeb ko te bu fekkee yàlla dénk na ab yar loolu da nga ko wattandiku kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp xam naa di yemani foofu kàddu gi ba yàlla dogal mu li si waat ñun jërë ngeen jëfati salaatu wasalaam ala rasulillah. jërëjëf sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci njàngat li nga xam ne def nga ko ci bataaxel bii nga xam ne moo di bala ngaa mën a yare da ngay yaru muy njàngat lu am solo jërëjëf itam Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir moom itam ci njàngat li nga xam ne jàngate na ko bataaxelu yar bi ndax ni ngeen ko déggee noonu rek lépp lu mën a doon nga dugg ci akub yar mën na la caa génne ndax da nga gis ku ñuy toroxal ca pénc ma ngir xëy na daf doon jaay waa pénc ma xam-xam boroom xol jóg na ko ëppoo fi kenn xam-xam wax juddoo ca ba xëy na histoire am ca waaye du nekk nag dañu doon jaay yar da nga gis boroom am bu ñëw ci pénc ñu toroxal ko fa jote ca ak moom lu tax mooy dafa ñëw di leen jaay am boroom xol jóg ne ko ëppoo fi kenn am su ko defee doo ca dégg mukk kuy jaay ab yar ca pénc ma ñu di ko toroxal naan daf ñu doon jaay ab yar kon loolu doy na exemple ci ne yar lu am solo la su ko defee nag ka koy def ci nit da koy am nit mënut joxe lu mu amut bala ngaa mën a yare da ngay yaru ku yaruwul mënta yare du xam sax nu ñu yare ci biir yare itam dégg nga ko kii nga xam ne bataaxel bi nettali na ko ni mu yare dong boobu ci tuurum dugub
te soowu ko dóoru ko xëddu ko gëddu ko saagawu ko xel la ko yare wax naa leen ni Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu yal na yàlla dolli leeram daana yaree noonu mu mel ni loolu ay exemple la yoo xam ne da ngay dégg nit ñu naa ko yow su ma la xoolee war ngaa xam li ma la xoole nga xam ne bët sax day wax kon loolu itam bokk na ci yare xam naa maam Thierno ni ñuy def mooy dañuy dem rësi ànd ak sunu sponsor officiel yi dellu siwaat ci biir waxtaan bi. allo Souleymane. papa. waaw. sa soxna si maam Diarra. maam Diarra dafa am doom. allo. kër bi da jeex na. Mouhamadou Lamine. sama papa dafa ma woo léegi. kër dem dagg. desuloo foofu carte. waaw Souleymane xanaa xamoo Kool Touba. Kool Touba. toogal ma woon la. Kool Touba. site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg mën nga koy jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable. ah bon. bien sûr maam Diarra moom mën nga ko jëndal. mën nga jëndal crédit say am di jàmm say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada non seulement da nga mën a jëndal keneen mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité. damaa tàmbalee wax rek. ne ko maam Diarra am na gone. kër gi ko wax nga ko am naa doom rek yàlla baax na. wax naa ko ko. waaw waaye kër gi baa jeex mu dagg. waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom. man de jot naa crédit. am nga crédit. crédit bu bari sax. jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba. woo ko yeggale ko wax ko doom ji na ko doom ji góor la. kon maa ngi ko ci woo léegi. waaw woo ko ci nga leeral ko. waaw. maam. waaw. dikkal naa xoolal ma sama portable nga daa sonné. day message la xaw ma message lu mu doon. yow it demee message bi lañ la envoyé. muy la service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit. am naa crédit fu mu ne. kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon. waa ji Kool Touba mu amul morom. Kool Touba kay xéwal. Kool Touba mi baax na fi kat. mu ngoog léegi su ko defee nag kon ñu xam ne yarinu xel mu ëpp solo lool gis nga bi jamonoy jamono da nga daan sukk ak sa njaboot gi am ci ko def loo xam ne du na benn mu teel a laal ndawal ga nga xool ko mu xam li nga ko xoole dutu ko defaat ba baa ngay jóg walla ñu bari di jóg ci ndab li mu nar caa des bëgg caa mujj nga geesu ko seeni bët daje mu xam li nga ko wax mu jóg raxasu ne suur naa yooyu yëpp ay yarin la woon yoo xam ne mag ñi daan nañ ko yare gone yi mag ñooñu nag dañoo yar woon te li ma wax ne ku yaru moo mën a yare gis nga lu mel noonu daloon na gaynde jàngal séddale lëg ndax lu ko waral mooy dafa fàdd aw nag fekk lëg la woon ma nga fa bukkee nga fa ak gaynde mi leen sant bi mu fàddee nag wi daldi ne bukki séddaleel ndawal gi bukki ne ko lii de yomb naa séddale ñett lañu ñetti cër daldi koy def ñetti cër ne ko séddale naa ko gaynde ne bërit fi mu toogoon na ko ana noo ko séddalee mu daal ko joxoñ na ko benn cëre nga ne benn cëre nga ni ak benn cër ndax ñett la nu man yow ak lëg gaynde daldi koy nàkk am talaata bukki na fi suuf lëfañ bët bi génn di nàcc gaynde bët yi xonq coy mostaas yi fastoo mu daal ne gees lëg na ko séddaleel ndawal gi lëg daal di jël ñaari cër yi boole ko ak ba fa nekkoon muy benn mu def ko benn cër gaynde geesu ko na ko séddale mu ne ko séddale naa ba noppi kay gaynde daal di xaw a mel ni ku bég kanam nga suri mustaas yi fasu woon feccar ñu ko bët yi xonqoon daal tàmbalee weex gaynde ne ko waa yow bukki du la jàngal séddale lëg lu la jàngal séddale mu ne ko bëtu bukki bii lang waaw xam nga kooku jàngal na ko te waxu ko na ko defeel nii wax na dëgg lëg bu gisee ñu def nii bukki te bukki ëpp ko sut ko te séddale ko yóbbee buñ ko nee séddaleel dana seet la neex séddalekat ba mu def ko noonu la lu bari nag di mel ci xel boromam xel booy wax ak moom mën ngaa wax ak moom ci xel da koy dégg ci xel da ngay gis da ngay topp ci nit mu jiitu la lu war a mat
ay mètre lu war a mat ñeent fukki mètre gisu la yëgul la tinu la nga topp ci ginnaawam ba yàgg nga tudd aw turam ci suuf mu geesu lu tax xel ma moo tax nit dafa amul yëg nga gisit nag ne yar kër goo dem ka fa gën a yaru lañ fa gën a fonk kër goo dem it ka fa gën a yaru mooy mujje kër ga ëllëg mbaa doomu koy mujj bu dee jigéen ju fay sëy la mbooloo moo gis ñuy ànd itam ka ca gën a yaru bu ëllëgee mooy jiite doonte na ba ñuy formé mbooloo ma dañ ko gannaawal suñu dawee lu yàgg rek dañuy rompat benn par benn ba mooy mujj nekk ca kanam ndax yar baa ko fay yóbbu maam Thierno ay gone sax suñu dee xeex fi ne ka yorob yar mooy man ka yorutub yar kon ndek yar baax na fu ne Cheikh El Bachir tem la boo xam ne yaatu na yaatu goo xam ne dañ ciy wax li ñu xam waaye mënuñu koo jeexal. jërëjëf sëriñ Ibrahima ni nga ko waxee rek da nga fay ubbi tem bu yaatu boo xam ne bu naqari jeexal la mën nañu ko jeexal sax waaye xanaa ay kàddu rek yoo xam ne dégg naa ko fi ci biir di wax ci diggante dégg naa ko say wax nga tudd nga coos ko dégg naa it sëñ Ousmane tudd lu mel mu dina ab yar dafa mel ni daal moom kon mooy ngànnaayal ndaw la gàllaaj nag moom la muy xëcc daa bari moo lay dàqal balaa moo lay ñoddi lu yiw gàllaaj dina dàq balaa dina ñoddi aw yiw ci kàttanu yàlla suñu borom bi te daal kon ndaw daal bu yaroo am na gàllaaj goo xam ne mënut la am gàllaaj gu ko raw ñu naay dégg sax Youssou Ndour di ko wax xam nga waykat yi léeg-léeg nga am ci ñoom wax kàddu yu am solo li muy wax naan nit su yaruwut la mu yor moomu ko su la mu yor waddee ku yaru far jariñoo loolu mooy tuuti kon yar am na solo yal nañu yàlla may ab yar kon sëñ Ibrahima dafa mel ni waxtu bi mi ngi mat si kon li ñuy def rek mooy dellu ñaanalaat ni ñu jàkkaar loolu rek jàmm ak salaam di sàkku ci ñoom ñi di ñu ko ñaanal di leen ñaanal mu tëb mos di ko ñaanal suñu bopp yal nañu ko yàlla boole ci dara jéem a bind si waat sallallahu alayhi wa sallam barke Ahmadul Xadim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw kay jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf sëñ Basir jërëjëf maam Thierno wax ngeen lu mat a wax mu di yar sëñ Mbay Jaxate wax ne ab yar mooy lam solo ab yar mooy yéegi ci kaw di ko bégal waaye ab yar di ko mooy wàcce nit ci suuf di ko caw yar day fal nit waaye yar di ko day folli nit dafa amoon benn jaay yàlla boo xam ne dafa des ak mat ko ñuy wooyu dof soo ko woowaan sam ñam te mu yor ndaw te ñam bi ànd ak ndawal day seet morso bu baax bu rafet daal di koy ne cas daal teg ci loxo càmmoñam daal di koy teg ba noppi daal tàmbalee wax bisimilah daal tàmbalee jëfandiku boo ko ne mu ne lan lii bu aayoon sama baay aaye ma ko sama baay mosuma ko aaye kon bàyyi ma ko yaree noonu xëy na wàlla gu koy mu faree woon ci wàllu dese moo tax bàyyi woon ko noonu waaye nekkate su ko waxoon ne ko lii lu ñuy def dana ca xam ne lu mut a def ba kon du ko def kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te xam ne daal ab yar lu am solo la ab yar moo gën lu moom de sunu kilifa gi daana wax ne kër gi de li muy bañ du maag maane ku dem nangam maane def nangam wala duma mooy du maag maane si kës góor mu ne yoradu yaay ji mooy wattukatu jàkka raaj ji mooy ragal njël del ji mooy dóore dégg nga si kës jigéen fii rek faraw waaye daal lii li gudd gàtt nit dana am lu ne ñu boole ko loolu duma ba mu des yar ku am yar mucc nga ku am yar mucc nga teg ëllëg kon ñu ngi jaajëfal ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy njiital émission bi di la gërëm Cheikh El Bachir borom tur bu baax bi neex bi di gërëmal Mame Thierno borom turandoo bu mag bi borom daaru musi borom màggal gu mag gi di gërëmatal ñi ma àndal liggéey bi ñëpp ku ci mel ne sëñ Abou sëñ bu ak sëñ Mouhamadou Lamine Touré ak sëñ Moustapha Seck ñu ngi jaajëfal ñëpp jërë ngeen jëfati salaatu wasalaam ala rasulillah ñu leen di xamal rek ñu leen doon defal waxtaan wi moo di ñu ko baaxoo seqal ci faram-fàccee bataaxelu mag a koy jàng wala gone gu mag yar mu di Serigne Bassirou Seck ndongo Daaru Minam sunu invité ba tey ci koor gi rek noo ngi ànd ak Seydina Ousmane Gaye Taysirul Asir di jàngkatu xasaayit waaye itam di borom xam-xam moom la ñu àndal durant weeru koor bi avant koor gi sax la ñu àndoon ak moom ba tey rek mu ànd ak noonu xam naa ne léegi tey su ko yàlla dogalee nag ñu mën ko ñaanal ndax xam naa ne fi ne mu jëm na ci mbir yi korite gi
waaye nu sant ko bu baax a baax gërëm ko jël nag sunu cant di ko jottali sëriñ bi nga xam ne mooy moom site bi tey di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu mel ni caméraman ñu ngi ci ànd ak Maam Thierno Faye mi ñu baaxoo àndal ci émission bi réalisateur ñu ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar reçu ñu ànd ak sëriñ Lamine Touré monteur ñu ànd ak Mamadou Moustapha Seck Ndambaaw ki leen doon présenté émission bi seen xarit seen mbokkum taalibe bi Ibrahima Ndiaye di leen